ndax xam nañu taxawaayu ca di teewlu ni fii góor gi tëdd ñëpp danañ fi tëddi kon yàlla na yàlla rafetal ni mu rafetali tëraayam bi wa ida xamalta ila alquburi janazatan faalam bi annaka baadaha mahmulu moo tax jàng événement yi jàng rek a ci waraat am lu ci nekk bind la ñu ñëwoon tey rek doon mottali si wëllëre ndax si gildigaale kooku séqal nga koy wax yàlla dogal góor gi buñ ko xamul xamuñu njaboot tamit xam nañu mbokk mu baax mbokk mu tedd mbokk mu yiw mbokk mu mën a jokkale muy Mouhamad Fata Mouhamad Fata ak Cheikh Makhtar lu wàcc ci ñoom ci xadara sëñ Babacar xadara Cheikh Alhaji Malick la wàcc ndax ay mbokk lañu ay wëllëre lañ ci arab yi nee nañu rubba axin lam talidhu ummuk bari na koo àggal fenn foo xam ne àggoo fa sax ak koo bokkal ndey ak baay Fata noonu la ñu mel ci keppaaru Cheikh Abdoul Aziz sëriñ bi boole ñu ci cofeel ak mbokkoo waaye mu di ko sàmm bu rafet sëriñ bi doyloo woon ko li muy doon ndaw ci lu baree bari ci wax ak jëfante ñun ñii ñu nekk ca seede nekkoon ca it ay sabab kon kooku lu wàcc ci moom ñun ñii la wàcc moo tax bi ñuy ñëw dañ ko nëbb yàlla xam na ni yëgu ko ñu xëy rek maak sama mbokk mu baax mii di alxaaji Paate mi ngay tudd léegi nga xam ni moo la ni sëñ Abdou Aziz a soxla woon góor gi ñoo ñëw bu ñu ñëwee nag ñëwaaleel nañ Tiwaawan yëpp ndax xadara Cheikh Alhaji Malick bi sëñ Babacar Mansour xalifa bi wax rek ku ci ne foo dem boo waxee xadara bi nga waxal mu ni kon ñëpp ay porte parole la kon suñu teewaay bii teewaayu xadara ba la da ko tàmbalee ca moom muy xalifa bi sëñ Babacar Mansour yal na yàlla defal ko wér defal ko gudd fan ak rakkam Cheikh Alhaji Malick si Maodo yàlla defal ko wér defal ko gudd fan alhamdulillahi rabbil alamin di daara di imaama di pas-pas ñoom ñëpp teewaaleel nañ leen di leen jaale li ñu bokk mënoon nañu toog ca Tiwaawan ba ñuy ñëw waaye dana mat dana rafet waaye ñu ñëw ba yegg si fii ngeen gis ñu gis leen moo gën a rafet te sëriñ bi nag waxoon na ni lu am rafet bu amul woon ñaaw te waxuma la góor gi ni ñu ko dégg ci xam-xam ak mbaax ak yiw waxuma Cheikh Fata ci taxawaayam ak wëllëreem ak frère am yu baax yi ñu fi fekk waaye daara ji nga xam ne alxuraan rek lañ fiy jàng di fi tudd yàlla teg fi sa tànk yokkute la ci ñun alhamdulilah kon ñun yoon wi ay bénéfice yu bëree bëri lañ ci am mooy ñëw nañu jariñu ci daara ji waaye ñëw taasu yi ci barke jàmm bu tedd bi wa quburahum zurha ida ma maatu waaw usrut xadis alsalihina wa sammihim fa bi dicrihim tatanazzalu rahmatu waaw waxdur majalisahum moo ñu may lii tey wa quburahum zurha ida ma maatu kon nag lii chance bu rëy la ci ñun kon nag yal na yàlla taas ñu ci barke amiin bi jaahi Taha fakun xadisan xasanan liman waa dal na ko waaw ndax liggéey ci alquran liggéey ci xam-xam ña nga doon jàngal yar leen tey ñoo nekk ay làmp di leeral doy na sant yàlla alhamdulilah kon nag yal na yàlla taas ñu ci barke amiin bi jaahi Taha ñu nuyu nag suñu bàyyi yiñ fi fekk ziyaar leen ñuy niti daara di boroomi xam-xam di waa xadara bi di waa lislaam bi ziyaar leen jaale leen li ñu bokk jaale famille bi loolu rek moo doon kàddu yi mënoon naa gën a gudd waaye ajjuma ji xat na te ñun ñii dañu woon nañ ko def njaalu naar mooy ñëw jaale rek gis leen daal di delluwaat moo tax ñu nëbb Fata waxuñu ko dara waaye nag li ñu yéene woon yàlla def na ko yàlla def na ko alhamdulilahi rabbil alamin ñu sant ko yàlla bu baax ziyaara suñu mbokk yu tedd yi nag ndax
xam ni ñoo bokk xadara ñoo bokk mission fu ñu nekk ñoom lañ fa nekkal ñoom it fu ñu nekk ñun lañ fi nekkal yal na yàlla saxal loolu amiin bi jaay loolu mooy mission mag ñi yal na ko yàlla saxal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di àndaat di wax ni inna li fayantu asalaamaaleykum baax ziyaara mbokk yi sama Tijaani mooy yëkkati ay kàddu yi rek mooy tënk rek bismillah rek yow ñu bokk di sant yàlla bu baax di dalal suñu gan ñu tedd ñi nga xam ne dañuy wax ne innal umura bil xawaatim mbir yëpp ci mujj ga lay amee solo sikkuwul ne jataay bi yàlla nangu na alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin ni jëmm ji waxee woon ne bis bu ma génnee àdduna bañ tëral ma ci kuusi bàmmeel na ngeen ma seedeel àdduna yëpp ne leen jàmb sant yàllaa ngi ni alhamdulilah noonu la ñuy waxee ci jataay mi ne alhamdulilah alhamdulilah ndax bañ fi toogee léegi ëpp na waxtu bañ war a yëkkati jataay bi ëpp na waxtu yàllaa ne woon da ngeen di jógee ci xadara maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ñëw defal ñu xitaam bi kon fa tabarakallahu kóllëre moo tax ngeen ñëw muy Cheikh Mouhamadul Fatah nga xam ne suñu mag la yàlla dogal yaram ak la ko mottali yëpp ci loxol góor gi la ba yàlla dogal mu jóge fi continué Ndakaaru yàlla boole ko Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amine ci mission ñu bokk ko dox ba mat yéen ngeen des nekk ci ginnaawam tey sol seen dàll ngir wan fataane ko jàpp gi nga jàppoon sëriñ Abdou ci kóllëre googu ñun ñii sol nañ suñuy dàll niñ koy matalee ci yeneen ëtt yi noonu lañ koy matalee sa ëtt baay boobu alhamdulilah macha allah waaw loolu rek la wallaay kon tabarakallahu dañ leen di présenté rek Cheikh Mouhamadul Habib mu nekk taawam macha allah mooy suñu mag yàlla dogal bi dafa koo joxoon ndigal mu dem Fass ziyaara ci Ahmad Tidiane bésu alxames bi ñu déparé fii ci ngoon nga ca la ko yaram bi yëngal waaye taxul teewul mu ne ko continuer sa yoon ñaanal ko dogal bi xew ginnaawam tey jii démb ci guddi lay soog di yegsi waaye tabaarakallaahu lépp mat na lépp rafet mu joxe ndigal ñu wóotu ko ànd ko suñuy mbokk yu baax yi macha allahu taala nii ñu ko dëjalee fii noonu lañ ko dëjalee ca Fass barki démb keroog altine macha allah ko fa kaamil alquran defal ko fa fiddaawu ba pare ordonné ne journée bi yëpp nañ ubbi zaawiya bi joxe ay ñam bañ rob loolu dañ leen koy seedeel jàmm bëgg yàlla la woon bëgg yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ba mu jeex tàkk waaye bëgg lépp lu ñooñu njabooteel waaw bëgg lépp lu ñooñu njabooteel buntam ci Seydi Ahmad Tidiane yàlla nga ko jaaral ci buntu kër Xaaji Mbàkke Tàññak radiyallahu waaye amoon na jagle lool ci Seex Xaaji Malick ku ko royoon la ku ko bàyyi woon xel la ni Maam Mbàkke joxe ñëwoon njabootam ñi bàyyi xel Seydi Xaaji Malick ak ay doxalinam doyloo ko ba taaliful taalifal mu ne li Maodo taalif doy na sëkk kon fa tabaarakallaahu dañ leen wax waaleykum salaam alhamdulilah ñëw ngeen ci kanamu jëmm yoo xam ne ñu leen sopp lañ waaye moom mi ku leen soppoon la waaw ku soppoon sëriñ Abdoul Aziz Al Amine trop yaakaar naa ci xadara boobu ca la Seex Fata yëkkati kado jox ko ne ko mu jox ko sëriñ Abdou photo boobu yaakaar naa unique la ci àdduna sëriñ Abdou taxaw jëmmam taxaw mu ji ko jox kado loolu unique la photo boobu unique la amul ñaare te ci lan la mën nañ ni décor la boo xam ne décor la ci Seydi Ahmad Tidiane Chérif xadratul jumaa lañ doon def lu mel noonu am kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay ay mbokk rek ngeen fi fekk ak ay wëllër suñu rakku baay moo nga ne la Serigne Makhtar Sarr
suñu rakk bàyyi sëriñ Assar waaw sëriñ Mansour Ndong bu maam Moustapha Ndong moom suñu maam la ndax su way jur wu jigéen wi ñu jur moom fa tabarakallahu mooy way juram ba pare it del si nekkaat goro ci sëriñ bi Cheikh Sidaat Mbay fa tabarakallahu wëllëre Cheikh Jibril Ñang sëñ Jabel Seck Cheikh Abdoulaye Sarr suñu mag la moo Mouhamadul Habib ñoom ñoo àndoon nekk Fass ñoo sëriñ bi jox ndigal moo ko Fata ñoo bokk ndey ak baay xamee ngeen sëriñ Demba Ba ak waa daara ji yëpp waaw sëriñ Cheikh Tidiane Ndong sëriñ Cheikh Thioune ak fa tabarakallah buñ leen doon lim du jeex waaye lépp rek sant daal sëriñ alhamdulilah sopp gëm soppan Alaaji Abdou yàllaa dogal mu boole ko bés moom ndax dimanche ca waxtu woowu nga xam ne ba maam Abdou génne àdduna 1997 Abdoul Aziz a ngi nii ci ginnaaw moom la ko tuddee tey bu Mouhamadul Habib wuutoo ci jàkka ji moom mooy jiite ba maam Abdou génne àdduna loo xam ne bariwut lu mu koy def mooy def marché defal na ko maam Abdou est-ce que benn vers rek laa ci wax mooy ba muy wax naan dimanche boori 11h di yaddun ca weer wa damaa toog di waxtaan man ak benn gan fa jaa at déggeen njaay ala wijdatin fa xaalat mu ndax déglu ngeen ab rajo mu ne ko waaw walakin xalaa xayrat yi ndaxte ñàkkul lu xew ndax rajo ngi di jàng ayatul ilahi te xam ngeen ne tey jii la yowmul ahad waaw te loolu yaakaar naa ba mu ko defalee maam Abdou ca la gëj waaw ca lay dem ba naan ba ndax déeti nañ am ku mel nii ci mbaax te mel nii ci xam-xam yërëm aw nitam bu réew mépp masaa jaaxle ba ñoom ñëpp jaaxle bu wootee ba waxtaan ñi gis yoonu njub mu sor woon ci moom lool kon fa tabaarakallaahu loolu dañ leen koy seedeel ëtt bii ak zaawiya bii li fiy xew mooy xew ci xadratul maliki dëkk bii di Kaolack bokk na ci ñi fi njëkk a burdu waaw ci jumaay Sëriñ Ndooy royoo ko ci Tiwaawan ba tey jàkka yi foo tourné ñu ngi Mawlaay mouvement bi nga xam ne mooy mouvement Jeune Tidiane bi nga xam ne Talla Seck moo ko jiite Baye Talla Seck at mi nga xam ne Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin bind na leen lettre jox leen li mu latif ci am xawiyun xamuñu baat am xawiyun lan la tënk sëriñ bi lañ ko indil moo leen ko leeral ne leen ab tënk la di ab lim 16641 kon fa tabaarakallaahu xidmaal na it mbooleem ku mas a jaar ci waaw ndax ñooñ rek la jabooteeloo xidmaal na képp ku baax ni ko si Abdoulahi waxee loolu duñ ci yàgg kon ñu ngi jéggalu bu baax Baye Makhtar ñii ci xadaratu Malike lañ jógee di sëriñ Babacar Lo nekkoon bras droit sëriñ ñaanal ko delluwaat alhamdulilah Bayas kon kàddu yaa ngi noonu ñaanal leen rek incha allah rek Babacar rek sëñ Babacar ngeen joxe ñaan bismillah mu jaar ci ay saxaabaam njabootam gu tedd ga ak njabootam gu tedd ga wàcc ba ci ñu topp ci ñoom wàcc ba ci taabiina yi topp ci ñoom ba ci Cheikhna Alxaaji Malik ba ci Cheikh Seydi Alxaaji Malik ba ci muqaddami tariqa bi ak mboolem muqaddami tariqa bi ak seeni xulafa ak seeni xulafa ak seeni taalibe ak seeni taalibe yàlla taxañ ko yàlla taxañ ko ëmb ko ci njëggal ak leer ak yërmande ak ngërëm sotti ko ci barabu Cheikh Mouhamadul Basir mu tedd mii nga xam ni ci mission diina la nekkoon ba jógee fi ñun ñëpp ñu def ko ñaan yàlla taas nu ci seen barke ñaan yàlla yal na yàlla taas nu ci seen barke yal na yàlla taas nu ci seen barke njaboot gi yàlla sàmm leen yàlla teg leen loxo ci barke alquran mi mu doon liggéeyal am na ñoo xam ni seeni jëmm moo fiy jóge waaye seen mbaax du fi jóge mukk kam maata xawmun wa ma maatat makaarimuhum wallahi moom mii ca la bokk bari na nit ku faatu
waaye am na ci ñoo xamante ni bii seen wax ak seen jëf daf fi des daa iman di dund ak ñun di dund ak ñun yàlla teg loxo ci yal na yàlla teg loxo ci jaboot gi fii ñu toll nii fii ñu toll ni tembe yàlla rek moo ñu gën ci moom moo nu gën ci moom mii tëdd waaye moom mii it waaye moom mii it yàllaa ko gën ci njaboot ci ñun ñi mu fi bàyyi kon yàlla mooy lépp nan ko doyloo mu defal ko yërmande njéggal ngërëm njaboot gi mu sàmm leen taxawu leen xaar leen ba li mu fi bàyyi ñu mottali ko loolu nag mooy mbir mi nag bàyyi lu am solo bàyyi ko am solo ko gën li fi góor gi bàyyi am na solo kon sëriñ Mouhamadul Habib yow ak say rak yi nga ko bokkal ndono laa ngi noonu nag moo gën alal nag moo gën alal fuuf te bu ngeen jàppee yàlla jàpp ndax fekk na moom mu ñaan te loolu mu la yebal nga dem Faas nga dem ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane loolu qabul la loolu nangu la nag kon alhamdulillah bu leen nangu mukkit mu laal suuf taxawu leen daara ji na leen fii gënal fu mu mën a doon fu ngeen war a demit muñ leen ko te toog fii nag léppay dox ba ñëw fekk leen fi ci barke Cheikh Mouhamadul Basir mi tëdd sëriñ bi daf leen a wax bis ne booba mi ngi jëm mag yaram wi di néew di tële mu ne na ngeen xam ni mag mu fasul yéenee fanaan di gont di takk ay lamp di takki lamp boppam taxul waaye niteedul boppam xam ngeen ne bu doon boppam takki lamp nag du ko ca fekk ndax du fa fanaan waaye nag am na lu muy bàyyi waaye nag am na lu muy bàyyi xel mooy njaboot gi kon nag góor gi takk na lamp yi ba mu leer gont dem li ci des nag niitu nag mi ngi ci seeni loxo alhamdulillah ñetti astaghfirullah fatiha qul huwa allahu ahad fukki yoon ak ñaar salaatul fatiha a'uuzu billahi minash